amateurs du Sénégal. Salam alaikum Boubène. Walaikum salam. Nous sommes
Yafa Diallo, suñu papa, suñu xarit, manam mo ngi ci dëgg ak suñu kilifa. Ñooñu ñëpp tay bu ñu andé ñu doxal lool ak Moussa Thiambal ak Moussa Thiambal mooy suñu sa communication. Loolu yëpp bu ñu ko andé pour doxal lamp rek Yàlla dugal nañu ñu ñu wëtal and ak pour ñu dir bopp bu faal sa président ménagé ñoom président Babou pour ñëpp and ki la moom liggéey pour doxal lamp pour defaraat lamp aussi dafa am solo. Waaw léegi xam nañu ne doon nañu dégg tamit ay coow alors ci CNG bi dañu bëri sax xalaatoo ñu yem alors CNG bi daal alors dañ ko war a transformer mu nekk carrément léegi fédération de lutte mais bu ñu ko defee peut être yenn problème yi donc dañ ko tukk. Waaw xam nga fédération de lutte ñu bëri bëgg nañu. Mais fédération dafa am ñu koy monté xam nga lamb lépp xaalis la stade bi gën wér da ngay mu ay barrière da ngay jël police wala gendarmerie donc lamb yëpp ay frais la te léegi boo booy nommé fédération il faut nga nommé ndig yi dëkk yëpp nga nommé fa ay ndig président ñu ñoom ñëpp tey dañoo war a dimanche bu jot ñu organisé la bu dee fédération samedi ak yooyu yëpp te nit yi am foo muy lit olympique bu dee 5 bu dee 2 yooyu yëpp war nga organisé te yooyu yëpp aussi booy seet ay budget la état bi ko mën a jox fédération ne ko tëggal na moo tax tey loolu yëpp day ay problème la ñun li ñu gënal mooy état bi bàyyi fi CNG bu seet. Parce que loolu mooy yoon mais bu fi tegee fédération day métti te boobaa lamb day fay parce que fédération amoon na fi dem si yàlla Armagne mu joon nekk président fédération yàlla ko yàlla yëram yàlla yokk leeram donc yu demee noonu dafa amoon fii donc yooyu yëpp ñu tas ko parce que fédération day indi ay problème vraiment am na tey ñoo xam ne ñu nekk ay bon fédération ay ñaata ak donc loolu yëpp day am problème donc daal ñu xam ñu ne woon ñu ne loolu gënaluñu daal dañuy gënal mooy rek ñu bàyyi fi seet ci seet ni mu koy defaraat yi ñëpp gis seen bopp loolu ñu gisul na. Waaw léegi xam nañu nekk bu jàngeekoo alors nekk nga un élément clé donc de la lutte sénégalaise kenn mënuñu wax tudd lutte sénégalaise te donc xel ñi tamit demuñ ci Doudou Diagne Dieng léegi xam nga Sénégal ñu joxe fi mu nekk nii lu bari dañu xalaat ne lamb daal dëgg-dëgg mën na nekk benn frein ci développement yow loolu ban jàngat dëgg-dëgg nga ci. Xam nga lamb mën na nekk frein si développement lamb au contraire day yokk développement loolu boo xoolee chaque samedi loolu yëpp nag dañ ciy gërëm promoteur yu lamb yi. Vraiment ñooy indi seen xaalis ñu seen des opérateurs économiques ñu seen des commerçants ñu si ouvrier ñii ñu si yeneen liggéey jël alal yooyu ñoom ay amateurs jël seen xaalis pour investir pour lamb ñooñu kenn amul seen gërëm ak yéen gërëm di leen sant pour teg seen président Abdou Fall képp koo xam ne ni yaa ngi promoteur nga muy Gaston Beng muy Aziz Ndiaye muy Thialis muy Léoté production muy Ligue de Colagne muy ñoom ñëpp rek muy ñoom Fallou Ndiaye xale yi fi nekk ñoom Assane Mbacke ñëpp Colim Dioum ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu di leen ñu leen di gërëm di leen sant parce que ñoom vraiment ñooy jël seen xaalis di ko investir si la donc lamb facteur développement parce que chaque dimanche di nga gis mën mu yóbbu pour dimanche au moins mu jëm 60 millions wala 100 et quelques millions wala 200 et quelques millions dina dem si ay kër donc loolu sant yàlla donc c' est important loolu ñu joxoon bu réew donc ñu loolu day yokk développement bu réew mais kalewul développement bu réew kon lu mel noonu muy jaaykat jeex jaaf bi day ñëw di jaay kay jaay boisson dafay jaay kay jaay café di jaay ku nekk ñu di lamb di jaay pour yóbbu sa kër kon loolu aussi dafa am solo mbër mi aussi ñu koy jox dafay tas di ko yóbbu feneen ak feneen kon loolu dafa am solo jaaykatu ganaar bi si gis parce que mbër mi day jënd ay ganaar di sarax
ki jaay xat day ci gis day jël ay xat yi sax ki jaay beuy la ci gis kep ko xamni yaangi jaay jaay ko fruit bi sax day gis parce que leleg mbeur mi ñu dëggal ko ay sax mu dem jënd ay pomme ak orange ak yépp diko sax mais jaay ko dum ñu ku nekk ci ci sax non développement et lo xamni day xat def ko takko très bien et toujours ci walu lamb danañ tok jamono yu bari yo xamni dañ nan lamb dafa am problème manam lamb dafa nek en crise n'est-ce pas bon yow est ce que meun nga lolu meun nga ko deug fekante le aussi alors des fois crise bobu ñuy wax amna yow lan nga xalat ne par exemple crise meun na nek parce que ñu lañ wax crise meun nañ wax crise amna association du teur yu fi nek Khalim Ndiaye ji ci lañ Moustapha Gueye ne sen kilifa ñu leen nuyu ay ñom bu kéré walu tuuf la de guerre nit ko min ni gir gordo nepp ne ni parce que ñom xalé bu ñu wax la sama ñom dafa am lu ñuy xex moy ak la de guerre ak de fa am lu fi nekkon ñi tag bari di lañ tag ay sorte de libéré tag mu ñu tardé mu ñu arrière mu ñu ñu ba muy dem ay 7 millions mbeuri tam ci sen bop ne li metti té lolou buñ koy wax man daan na ko wax yi wax né règlement bi baaxul ci sax ni ñi tag bari na mbeuri nañ jup nañ ci wax né bo benn mbeur faay bo mbeuri bari mi ngi bari retraité guñu deglu ñu mo ak ken andu ci ak man man kessé ma lan critiquer CNC bu ñu waxé yalla rek man kessé ma lan critiquer CNC mais ken fekk ci yalla dogal yeen mbeuri dem ba retraité ñom ñu xamné loolu metti na xey di def seen xex ci réwone règlement bo té aussi ba tay ji loolu metti na ñu ko changer loolu war nak ñun bu dajé nañu mbeuri ñu waxtané ñu dem ñom ministre des sports recevoir leen aljuma leen dajé ñom samedi dimanche ministre des sports recevoir leen ñu né arrêté nañu ay nit nak fekke ñun ci lamb ñu leen ñëw bo leen arrêté wara delu ci war ngeen ñu yëgal né ah ñun kat ñu war nañu nga ngeen wo réñu mu conférence def nañ conférence de presse yëgul ñu lu ñëpp def nañ ko ba ma dégg ñu leen ñëw bëgg mars dem nañ sét yana ma affaire yu ñun tam ñu né ah comme ko ñi dañoo ñëwoon pour ñu and di xex benn mbir légui ñëwutu ñu and ak ñun ah ñun tam dañuy tok di leen xaar parce que nit ki tamit boy def dara di ko and ak ay nit xey def leneen lo xamni yow yego tinno ngay taxaw di leen xol ñun tamit ko tax ñu taxaw di leen bi ñeen taxawé dañu xol de dëkk aussi nit ki il faut nga nangu démocratie bo né li lay def nit bokk ci da nga wara bañ momit mo xalaatam parce que man damay wax ñom jappalé ñu mo ci wax ja ta ngañu mo won kèn ngañu mo won benn nit ci lamb man ma la wax sama wax kèn fekk ci mu ci mais ngañu mu ci kèn kon nit ki tam loy def buñ la ci ngañé da ngay nangu démocratie né ñu may ngañ buñ la ci ngañu aussi nga may nit ki démocratie bañ ngañ parce que na lolu mo jaar légui nak yalla dogal ministre des sports ñu koy gëreum ci sa matan ba képp ko xamni yaangi liggéey ministre des sports di and ak mom di liggéey lu yok sport mu wote ben atelier ñen lañ ko le 20 le 21 fele ci arena ci ñu tok waxtaan lu defar na lan ak lañ lay mom metti lan ak ñu waxtaan ci règlement waxtaan ci arena national nan lañ fay def waxtaan ci lepp nek lool lepp nak buñ ko ko teggé ñam ko tegon sel loxo dañ ko kay delo mom nak moy tan mom la yalla may muy tan kan mo wara jité sen ci man duma né diw mo wara jité sen ci duma né na ki jét wala nañ ci jëli diw lool duma ko wax parce que yalla moy tek doom adam yow do ñu ne nañ tek ni li may wax dal ministre des sports moy yor kaddu ki mom la ñu xaar tam lay fal ñu jité lamb ñu and ak mom liggéey pour yow ah dafa melne fi nek ni mom jël na décision pour reconduire
Nous avons une décision. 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 Nous avons une conférence de presse. Nous avons une salle de bureau. Nous avons une waxtane ku nek la nga xamne mo nga wara liggey de liggey ko lolou ministre des sports mo nga wara def te inshallah dina ko def mais fu tolni kenn xamul kan lay nomé nit ñi ñey wax rek wala ñoo am xalat ñi wax wala xëj ah ñu dal ci wéral wal na ñu né duñu jañ ci ko yag na nek un nom public au Sénégal, nous prenons. Nous parlons tamit. Alors, il y a quelques années, nous avons dit que ñaar tamit bëggu ñu dal xam dëgg bu fekkante ni dafa am kenn ku nekk ci ginnaw Doudou Diagne Diéko alors di dulal ay poosam alors ku ñu dimbali ñu waaw loolu ñun yàlla li fa def am nañu entreprise da ñu am fenn liggéey moo si dara ñi mos tamit ñu ngi bokk askan parce que nit ku nekk aussi di fu ngay liggéey dans ce beneen bi aussi am nañ ay xarit yoo xam ne su ay xarit lañ ñu ay nguur ñu ay dara suñu ay xarit lañ léegi ñu am loo xam ne dañ koy ut ci dëkk bi dañuy fay ñu ko ko jaay leen ko ñu dégg ci jaay am ci dara am ñu ñoo xamné tay yalla su ay xar ñu ñu wax ak sa way kay ko mo jamm la dara parce que gis nañ ni da ngay sol ci do xaram yi gis nañ ni aussi da nga mëna taxaw ñu gis nañ ni su ma la ngay taxaw ay doom adam donc gis nañ dal sa taxaw bi social bi ci développement bi yaa ngi dimbali ay nit bu dégg bëccëg kon ñun tam li ngay def rek ngeen si jàppale des fois aussi ñu am cas yoo xam ne duñ ko mën régler moo suñu benn nit ne ko kat ñu am jëm koo xam ne tey dafa feebar wala nangam wala nangam dañoo bëgg nga jàppale ko mën ma anam mën a ko woy ñoo ñii mën ñu yóbbu ko këyit yi ñu jël ko en charge benn hôpital wala benn nangam fekk ko mën gën a nag am na si tamit ñoo xam ne dañuy am problème liggéey ñu woo suñu benn nit am nañ koo xam ne lii muy liggéey ne ak soxla naa ko mel noonu nañ ñu testé ko yàlla def ñu embauché ko dama fay am mu am lu yóbbu këram bari na si wàllu yooyu bari nañu aussi ay xarit yoo xam ne wa dëgg yàlla dañuy am aussi ay problème dossier nga xam ne ko ñu def ñaan si ay njëkk ñu defal ñu yàlla def ñu ñu jàppale leen si ñun tam dañuy dimbali mouvement bi xool loo xam ne bu dee ceeb la ñoo xam ne nañ ko mën ñu wala ñu xool ñoo xam ne ñu ngi luy te seen luyaas mënuñu ko fay ñu booyalaak ñooñu dana ñu fayal au moins chaque weer may leen dara chaque weer fekkee 30,000 lañ ko fay wala fay leen 6 mois wala 1 an wala ñoo xam ne di ñoom dañ fa mën a dañ fa mën a dëkk yàlla di leen fa sutura. Est ce que loolu moo waral par exemple aussi nga créé un mouvement donc dugg cinéma waaw mouvement bi yàgg na parce que xam nga man ku ma xam xam nga man Pape Diop maire Dakar ñu ngi gërëm daan nañu dimbali ñun amateurs yi ay secours tabax si ñun daan nañ fa am si maire bi àndoon parce que man Dakar laa dëkk àndoon politique ñun àndoon si Dakar aussi ñëpp xam nañ ne ba Ablaye Wade moom dugg lool ne nit ku baax daa ñuy jàppale moom président de la République ñu dem drapeau sur daan nañu may ay subvention muy dem di jox CNG subvention ñu
Avec le président Abdoulaye Wade,
Donc, très bon rapport avec son régime, n'est-ce pas? Bon, finit tout le aussi avec le président Macky Sall. Hamdan Yotamite a eu un très bon rapport avec le président et aussi son gouvernement. Ah, nous donnons la tête, nous tournons le président Mamadou Diako, Nakhia Diabalé, Macky Sall. Thank you.
Aussi, par exemple, durant les législatives, avec vos propres moyens, par exemple, de nous battre sur le terrain. Donc, parce que nous avons gagné, nous avons gagné l'Assemblée, nous avons arrêté l'arrêt, et nous avons allé nous y arriver. Nous avons gagné l'arrêt, nous avons gagné législative, nous avons arrêté l'arrêt. Nous avons aussi, nous avons l'arrêt, nous avons dit que nous avons gagné, nous avons tout le monde politique, nous avons gagné. Nous avons l'ambassadeur itinéraire, nous avons député, nous avons conseil municipal, nous avons nommé tank, nous avons nommé. Nous avons nommé, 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 nous législative. Alors, même les amis que vous avez continué, donc aussi du coup, waouh, parce que moi, je me rappelle, nous, en condition de l'année, en nous mettant ça, nous avons dit que nous sommes en train de nous ministre, nous sommes en train de nous faire. Vous voyez, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Sylvain bi muy jox CNG Abdoulaye Wade subvention mu non jox CNG Abdou jox ko won tay Macky Sall jox na subvention CNG bu do aussi budget bi la ko dougal lolu Abdoulaye Wade Macky Sall ñun ñu suñu subventionné drapeau CEF la ñun ñu tuddu xaaliss ci Macky Sall dafa am lu lamb bokkum ak semon aussi Abdou Diouf aussi Abdoulaye Wade Macky Sall ñeu def lolu jappalé wuñu Sénégal nak ko né di man kay jappalé mëna jox na xaliss am ñoo xam dañuy jappalé nit sans xaliss ñun musuñu jox ñatt du marché bonu ko nga du xaliss na la Sénégal nak dañuy ñew di and ak nit bu yaakaar na xaliss la jël internet bi xas la si wala wax la si lu ñaaw di julli ku nekk doomu adam mu nekk wala sa diggante moom borom booy wax mu wax loo xam ne sa diggante ak yàlla booy xas nit tam nga xalaat sa diggante ak sa borom bàyyi nit ki mu wax li nga xam ne mooy dëgg ñun dañu dëgg la ñuy wax dañ koy wax te yàlla tax waxu ñu ko ngay dara dëgg la buñ goroom nañ ko gëm kuy si wax dara tam lu ñaaw bàyyi na leen yàlla wala ñu jéggal nañ ko. Alors président Doudou amlo yow ben ambition manam ci walu politique par exemple nek maire non non ñun amu ñu nek maire amna sax ñu may wax dimbali nga nek nga président du maire medina ñu ñu doon tax ñu ñu ñuy taxo jog moy medina amna ko fa nek xam na suñu frère muy cheikh ñu dëtte général des gis nañ liggéey bi baax bu fay def non na ko xone jël yeen nit ñi APR and ak ñoom gis nañu jël na Diop le maire nga xam mooy and ak defal Medina gis nañu mu ngi wax ak nit ñu bari mu ngi jox Medina gëddam dimbali nit ñi social jege dox population Medina xale yi gis nañu donc kooku tey moom ñun moom lañuy gën a conseillé di ko jàppal gis nañ daal taxawaay bu mu am si Medina ñu koy xamal nag ñu gën a góorgóorlu gën a ubbi ay bëggam gën a joxe boppam taam si population bi gën leen jege te bu soobe yàlla bu gën leen continué incha allah ëllëg mën na jël meeri bi léegi nag donc président